koy regu dañu naan coow wutali Dakar bu Sénégal gépp gënta lëj wëñ gu lëj dey Dakar moom moo gën a lëj wëñ gu lëj lug wëñ lëj Dakar la gën a lëj rawatina fan yi nag ni Dakar lëjee doy nag waar 14 personnes yow waa division des investigations criminelles jàpp di waa dikk di bànqaas ci police nationale ñoom defeere nañ leen suba daal la ñuy saytu seen mbir ñoom ba xam lii lan la daal ñoom it yéen leen toppee day bari na lool lan leen jiñ bari na ñoom 14 individus yooyu daal dañ leen a jàpp bokk na ca lañ leen di toppee pédophilie bokk na ca bande organisée daal ci wàllu proxénétisme ak beneen bu doy waar buñ ca toftal yemunu ca day gars yi nee nañ day bokk na ci yéen leen toppee daal defi loo xóor cay mineur gonay fukki at ak juróom acte contre nature day gars yi boole nañ ko ca ñu ne déeta waaye ñu ne transmission volontaire di veille sida tamit boole nañ ko ca maanaam daal di jéem a tasaare sida ba ca Dakar pour sida bay gën di wëndeelu rek daal ku mën a teqatal la gars yi daal lañ koy wesaare ni daal ku yor dugub di ko defal ay picc rek wala ginaar wala xeetu rab yi lekk dugub yëpp rek nga yor sa pepp rek di sànni di muy wesaaroo nee na noonu la gars yi bëgg a tasaare sida ca Dakar de ñii gis nga 14 yi fi mu ne nii tasaare sida tuumal nañ leen ko bala ñoo dugg ca dossier bu garaaw ba dëgg nag ñu xamal leen ne 14 yi daal ñoom defeere nañ leen suba la procureur wala jënt seen i mbir de muy mbir moo xam ne day kenn xamul lii lan la muy moom it ab dossier de taille waaye la muy taaye am na bu ko gën a taaye muy bu démb ba gars yi wax nañ ca yu tàkk te du fay de gars yi wax nañ ca mbir yu doy waar lool Dakar daal kenn xamul lu dal lii lan la nii daal gars yi nee nañ fukk ak ñaar yéen jàpp xam ngeen nee nañ juróom-benn yéen ñoom leer na ni sida nan moom nee nañ loolu moom leer na moom te nee nañ nit dañ koo bëgg a wesaare mu tasaaroo Dakar yeneen juróom-benn ya ca des gars yi neen bañ leen seetee sida wunu ca waxi gars yi waaye nag la gars yi waxaat doy nag waar de ca waxi gars yi day nee nañ ban dégloo téléphone yi nangam Dramé nangam Diallo nee ñu téléphone ja day ay vocal daal lan ca sànnante yoo xam ni gars yi neen doy nag waar ca waxi gars yi ba tey de na leer de gars yi wax xaw ma dëgg la am déet ndax fi meew toll moom ca waxi gars yi daal moo gën a wóor loolu daal la gars yi wax gars yi nee nañ kenn kayit nee na moom daal dëgg-dëgg moom weddiwu ko daal nee na vraiment affaire ba da koo tayul daal xamul lu tax mu koy def loolu daal lan ni moom la wax ca waxi gars yi muy loo xam ne lii kenn xamul lii lan la loolu la gars yi wax de gars yi daal nee nañ loolu la wax enquêteur yi moom jenn waaja muy loo xam ne kenn xamul lii lan la loolu daal la ko gars yi waxal ni moom la wax ni daal moom la wax enquêteur yi nu gars yi def nag ba xamee ko ca enquêteur yi noonu loolu leerunu de te leer na ni fekke wuñ ko woon moom nun def ba xam ko nag loola ku ne daal yaay liggéeyloo sam xel rek sam xel lu mu liggéey nga xam ni mooy sa wërsëg ci Moussa yi ñoom daal fekke wuñ enquête ba waaye nee nañ loolu la gars yi wax ci enquêteur yi mosu leen a gis xanaa ñuy enquête nit ñi kaay leen déglu loolu moo xam ngeen ne amul fenn kon bu ruusee lu ko ruusal loola ku ne sam xel boo ko liggéeyloo rek moom la mu war a liggéey na ko liggéey incha allah bu dee xel mu normal la loolu daal la gars yi wax loolu nag kenn ka rek lañ ko waxal ni moo ko wax ni moom daal tayu ko daal moom xamul lu tax mu koy def daal ndeysaan muy mbir mu doy waar Dakar nag fi mu ne nii am na ñu ne day attention de ndax étudiants yi nga xam ne fi mu ne nii nu ngay xataraayu ñii naan dañuy yalwaan lu lekk ak ñii naan dañuy yalwaan di toggeeg ñii naan nan nu dimbaleeg nangam Abdou Nguer chroniqueur Sen TV ba dugg na ca de nee na day gisagun dara nee na ñoom day maanaam kilifa góor jigéen ñi àdduna bi daanaka wala boog bokk ca saay-saay su mag sa daal di saay-saay bi fi ñëwoon moo demoon université di fa wax ak caay-caay gu góor jigéen ñu koy tàccu nee na kon ñoom bu ñu yemee ci am jafe-jafe bourse ak xiif ak marag yooyu rek moom loolu tane ndax nee na lan def université ba bu màbboon seen kaw sax nee na loolu merom yàlla mën na ko jur nee na daal lan def ndax nee na la yàlla gën a bañ moom la ab saay-saay ñëw di ko wax ca ñoom ñu koy tàccu Ligue Mélenchon nee na kon ñoom bu ñu yemee wax dëgg ci ñàkki bourse ak naan danoo yalwaan lu lekk ak danoo xiif ak yooyu rek nee na bu ñu ca yemee loolu vraiment nee na nan sant bu baax ndax daal lan def nee na garaawaay ba bu yàlla màbbaloon affaire ba sax ci seen kaw nee na loolu bu ko yàlla defoon tamit lan def garaawaay ba tax
ndax nee na góor jigéen gu bon gu ñàkk jom googu jóge France ba mu fa ñëwee immeuble ba mu nekkoon gis ngeen dafa màbboon gaa yi naan góor jigéen ga daa génn ni tuuti mu màbb ak ñii naan dafa génn ca ngoon ga la màbb ñii naan te suba ga ñii naan nangami waxtu ginnaaw ba ñii naan ay minute ku ne daal yaa ngay wax la neex muy mbir moo xam ne daal mu doy waar la ñu jógee ca mbir mooma étudiants yi Thiès ñoom yëglu nañ ni de ñoom nu ngi woo waa Sénégal lu leen waaye mën a jàppale daal jàppale leen ko parce que nuy man di togg lu lekk daal ba pënd bi wuri parce que daal fi mu ne comme pënd ba jóg na te wureegul te xamuñu kañ lay wuri te mënuñoo ñàkk a lekk nee ñu daal nu ngi woo nit ñi ku leen mën a dimbal rek dimbal leen daal ñoom daal am yalwaan national daal lan lancé ci gàttal rek loolu moo gën a gaaw majal national daal lan ni moom lan lancé yu Dakar moom gars yi dañoo séddli ko ñenn ña weccet yéen am ca la ñuy cotiser di togg ñenn ña dañuy yalwaani ay ndugg ak yëpp dugg ci marché yi bu ñu demee maire yi ay jaxute ak lu waaye am sarax leen suppame lu waaye am sarax leen géej jag yëpp bu ñu ñëwee toggal seen bopp am ñoo xam ne ñoom dañuy bàyyi ba waa Dakar ñorale añ nu dugg kër ya di yalwaan ni noonu la étudiants yi lu lekk la ñuy wut nee na nag nu ngi leen di musal am na sax boo yoo xam ne ñoom sànn nañu vidéo ni nun day sunum yalwaan neex na parce que nun am nañ ceeb am nañ banaana am nañ assurance am nañ xaalis am nañ ay ndoxi kireen loolu daal lan lancé waaye nag booy attention de loolu ngeen am est-ce que toujours di ngeen ko am na ngeen bàyyi loolu xel de parce que Dakar it ñu bari mën nañoo yéene waaye Dakar day daa bari ñoo xam ne seen bopp rek lañ tal de damay bañ nag ngeen def ko benn bis mu neex ngeen defee ni mën naa wéy yéen daal ñaan leen affaire bi dak gaa yi tàmbalee toggaat attention de attention ragal naa ni day bu ngeen ko wéyalee di ngeen dem ba bu ngeen fëggee yenn kër yi bu ngeen fëggee kenn di leen tontu ubbi bunt ni bu leen fëggaat kër gi sax dama ko ciy ragal nag wala sama sonnerie bu ko bësaat attention booy tey leen te ñaan jàmm te jàngi bu fekkee ni mën naa nekk yu ndar it nee nan yu ndar ñoom it nit ñi def rek lañ def yu ndar ñoom it ñetti façon yi ma leen wax a fa am ñenn ña kër ya la ñuy dugg di yalwaan añ ak reer ndékki moom yenn booy yi nee nañ duñ ko def ñoom parce que amuñu fu ñu ko defee te amuñu pexe jaaykat ndékki nag léeg-léeg neen ñu musal leen dara ñenn ñi dañuy cotiser am na nag ñu seeni waajur am xaalis yoo xam ne ñoom dañ leen di wax ni nañ leen wéef gaay sànni leen wéef wala assurance monnaie ñu damm seen poste ñoom bu añ jotee ñu dugg ci restaurant yi dóor ba nice parce que ñoom yor nañ xaalis mais xam nga tamit waajur yu bari xam nga ku sa papa ni seew ab dépense kooku defee nga ne fu muy jëlee xaalis bu mu lay wéef ngay mën a jël mais ñoo xam ne ñoom yëguñu ko ñoom faale wuñu yooyu ñu ngi leen di wéef ay 100 000 ak ñuy def leen neex ñoom mais ñooñ duñ bari parce que Sénégal mën ngeen téeméer boo wàññi daanaka mën ngeen juróom-ñeent fukki ay way ñàkk lañ loolu moom leer na kon daal fi mu ne nii bu dee mbirum université yi daal foofu la toll ñetti façon yi ma leen wax daal moo am te kenn mënu ko weddi te amul ñeenteel ñenn ñi dañuy yalwaan luñ togg ba pare ñenn ñi di yalwaani luñ toggagul toggal seen bopp ñenn ñi di jéem a cotiser ak weccet wuñ leen may ñu boole te dal di togg lii daal moom ñetti façon yi daal moo am te kenn mënu ko weddi moom ci université parce que ñoom ñoo ko waxal seen bopp def ko ci vidéo ñii togg da nga leen di gis nii ñi yalwaani ba ñëw dañuy teg nii nu ngi nii nun lii lan yalwaan mu leer nañ lii nag am na jàngat boo xam ni nit ñi bu fekkee ni bëgg nañ dëgg war nañ ko cee mën a jàngate xam nga suñ borom am na dossier yoo xam ni junjub àtte bi fii la koy junje maanaam loolu du doon àtte bi 100% mais junj bi daal parce que nun dañu doon wax ni nun sunu sang du set bu baax sunuy tànk day taq sunuy yére day xaw a xeeñ dun laal parfum dun boroshu dun lu ne ñu waxal nu ko daal dinu sosal ak a meewal nun waa daara naan donga yi dañuy tilim xoole seen tànk yi nangam dun soli dàll sedd bi dañuy kof-kofi lu ne ñu waxal nu ko di contre yalwaan ma dinu yekk musiba tey nag seeni étudiant ngi yalwaan léegi nag lii kenn xamul lii lan la ñëw leen nii ñu débat ci affaire bii nii yéen waa français ñëw leen yéen ak nun ndonga nu débat ba xam nun noo daan yalwaan ñenn ci ñun parce que daara internat yàgg naa leen wax ni waajur yëpp mënuñu ko fay weer 40 000 ak weer 50 000 ku ni seeb dépense mënoo ko yéen ña ko man nag ba koy def di ko def tax nag ngeen ànd ak parce que même ci ñi bëgg alxuraan am na ñoo xam dañoo dem ànd ak waa français di xasaat waa ñenn ci waa daara ñi nga xam ne daara yalwaan la ñor daara yalwaan joo xam ne borom kenn du ko fay benn dërëm fu muy jëlee lu gën a lekk kon wax dëgg yàlla lii kenn xamul lii lan la léegi nag fekk si ngeen nu ci yalwaan mi mbir mi leer fekk si ngeen nu ci yalwaan mi te sax du français ju sew jee yalwaan mais yéen étudiants yi ñooy yalwaan fi mu ne nii mu leer nañ ñenn ñi xaalis ñenn ñi ceeb buñ togg ba pare
ñoo koy waxal seen bopp laysa al xabaru kal muayana lu ñuy net li moom bokkul ak loo xam ne borom a ko ne étudiants yi fi mu ne ñu génn dem bu ñëwee filmé sànni vidéo yi mi ngi mel ni toq suba ni fi mu ne nii vidéo ku ne di wane kon nag fi mu ne nii mbir xew na léegi nag bu leen yàlla dimbalee ba seen mbir mi sotti na ngeen génn tout tranquillement ci sunum yalwaan loolu daal ñun ñu ngi leen koy ñaan dossier yu mag yi nag ñu leen wax incha allah daañu leen ko toppal ba xam 14 personnes yi ak yéen leen tuumal yëpp ni mu baree ak ni mu garaawee nu nuy mujjee bu subaa benn question nag maa ngi leen koy posé yéen waa Sénégal bala maa jeexal ku ci am tontu bindal commentaire ko léegi laaj bi mooy ña nga xam ne dañ leen di toppee mbiri góor jigéen bu fekkee ni gaay xool nañ suba ci tribunalu Pikine ba ni dëgg la laaj bi ma leen di laaj léegi nu ngeen leen def xanaa da ngeen def kenn ku ne ngeen tëj ko ci néegam parce que ñoom boo leen boolee ci néeg bu dee li ngeen leen waxal dëgg la laa wax de bu dee li ngeen leen waxal dëgg la bu ngeen leen boolee ci benn cellule musiba am di bu ngeen leen boolee ñeneen nit ba tey musiba am sëgg dee siggi dee sëgg dee siggi dee bu dee li ngeen wax dëgg la laa wax de man néew ma dëgg la xaw ma dëgg la am déet lu ngeen ci mën a wax it man dama naan nee ngeen rek man moom la ca nit ñi wax ci mbedd meek la ca ña yor yoon di wax yëpp man daal lu ci ne dama naan neenan rek saxal du ma ci saxal benn ba ilaa yawmal xiyaamati la waa yoon wax du ma ko saxal dama naan waa yoon neenan li waa réew mi wax du ma ko saxal dama naan waa réew mi neenan aw ma ci benn responsabilité man mais daal bu ngeen bu fekkee ne nee ngeen loolu dëgg la ban yóbbu leen léegi nu ngeen leen di tëjee ndax ñun jii ñu góor jigéen bu dee dëgg la ku leen boole néeg moom musiba am boo leen jëlee boole leen ak ñeneen tamit musiba am leen daal tamit mooy kenn ku ne ñu beral comme néegam kaso yoo xam nag dafa ñàkki néeg ba nuy dafa ñàkki néeg te sax bëgguñu mu am néeg rek ndax bu leen neexoon ñu màbbu ko def koy étage tabax ko mu dëppoo kaso yi normal comme yi am France ak yooyu France duñ fa tëj kenn kaso ngay am benn jafe-jafe naan ay fii daa xat ak nangam kaso yi set wecc ñu koy defar nettoyé ba mu set toilette yi tout am équipe yu koy defar ba mu set wecc seen santé ñu koy xool di leen jox lekk yu baax te doy ngeen di naan ndox yu sedd ak ay jus yu neex léegi nag réew mu ne dañuy tàncale ay téeméer nit ak nangam ci benn néeg rawatina Rëbës moom la ñëpp gën a ŋàññi léegi ñii nu ngeen leen def leer na ñu ni amu leen néeg ba mu doy te bu ngeen leen boolee moom musiba am ndax wax dëgg yàlla boo nee ñoom diw ay góor jigéen lan ba pare boole leen benn cellule boo leen tëj loolu moom xel sax mënu ko nangu loolu kenn ñemewu ko moom te jël leen dem boole leen ak ñeneen ñaat loola day dalul xel te wóorul li ci tane daal mooy kenn ku ne sam néeg léegi nag lii bu fekkee ni yéen dal na seen xel wala dalu seen xel léegi tontu leen ko bu fekkee am ngeen ci mel ne pexe tontu leen ko bu ngeen defoon li borom bi tabaraka wa taala wax nag borom bi dane loolu ñi ko def bu firnde woo li yàlla wax bokkul ak yéen li ngeen di wax de borom bi dane bu firnde woo tous les éléments tous les preuves firnde yëpp bu dajee ba mu leer ni ñaar ñii def nañ loolu leer na wér na bu boobaa nañ leen éliminer élimination la borom bi santaane mooy nañ leen far ci société bi nan fi jógee borom beenu gën a xam li xew góor yi ñoo ne góor jigéen lan boole leen foo leen tëj wala ay góor jigéen nga dem boole leen ak ñu dul ay góor jigéen sëñ bi loolu xam nga ni siggi dee te xam ngeen ni jigéewu leen am sax mooy yu ngeen tabaxale prisonnier bu ne am nekk te léegi ay loolu la ñuy jàpp léegi du benn góor jigéen wala boog astaghfirullah du kenn ku ne jiiñ góor jigéen wala ñaar ñu ne jiiñ góor jigéen waaye ay lim ay fukk ak nangam temps yii am na temps yu ñu jàppoon 15 yàggul ci at mee ñu génn la 15 léegi nag comme ay loolu la ñuy jàpp affaire bi na doy waar benn question maa ngi koy laaj yéen ñi nga xam ne yéen ay borom xam-xam ngeen te di ñu déglu mooy mbir mi tombe la wala lu xew parce que damaa seetlu ci photo yi ñi ñuy jàpp ñuy wane ginnaaw ñi ci ëpp ñoom mbubb yu am mbaxana la ñuy sol ndax daa am demal jëndali ma mbubu mbaxana wala déet question laa sànni de damaa sànni question bu ma kenn fontooni yaa ni dañ ko def dama ni ndax daa am demal jëndali ma mbubb mu am mbaxana wala boog daa am ñuy ñëw may leen mbubb yu am mbaxana wala daa tombe ñu sol mbubb yu am mbaxana question bii daal maa ngi koy laaj
dëgg la yàggees naa gis ñu jàppi nit ñu wane ginnaaw mais gars yi ñi sol mbubb yu am mbaxana 14 personnes yi rek ma xool kenn ku sol mbaxana ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett gën gaa néew daal 14 lan de te juróom ñett yi moom sol nañ mbaxana kenn mënu ko weddi ma compté waat ko mu gën a leer mbaxana 4 mbaxana 5 mbaxana 6 7 8 mbaxana moom leer na ma xool ñaata amul mbaxana ñàkk mbaxana 5 ñàkk mbaxana 5 wala 6 ñàkk mbaxana waaw 6 ñàkk mbaxana léegi lii tamit ñëw leen leeral de fi mu ne daal mbir mi ngi nii gémmiñ daal dugg nañu cat dugg nañu de yàlla na cat la génn nag mais cat moom dugg nañu kon nag fii la ñuy yemandi ba xam daal fu réew mi jëm Sénégal daal moo gën a lëj wëñ gu lëj Sénégal ko gën a lëj ñu ngi leen di gërëm jàng